ndeysaan seeru Ama Baldé yegg si na fii nga xamante ni mooy ci tribunal bi ndeysaan taxaw ak tamit cousin am aussi Ali cousin am la moom it cousin wu ki nga xamante ni moo di Ama Baldé la ndeysaan ñu di ko ñaanal yàlla mu gaaw génn ci problème yi nga xamante ni nekk na ci Ama Baldé gis ngeen ko famille commencé nañ yegg si nag kii ngeen di seen di jiina di kenn ci sëram yi di kenn ci sëru Ama Baldé yegg si na léegi nii ñoo ngi koy ñaanal yàlla gaaw teggal ko nattu yi en tout cas famille ak sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaanal ñëpp ñu ngi koy ñaanal mu am tawfeex gaaw génn ci problème bi nga xamante ne moom la ne en tout cas sénégalais yi nañ nga xaar incha allah tey lu ci mën ci am rek dinañ leen indil information yu sûr te wóor fii ci suñu plateforme yi en tout cas Badou ñoo ngi lay ziar di la ndokkeel. tey ñoo ngi ci tribunal bi. waaw ñu ngi ci tribunal bi. Ama Baldé war fee mën a taxaw. premier taxawam depuis bi nga xamante ni amoon na fi di problème ak yoon. waaw mais gars yi nag dafa amoon nu ñu waxoon ne ko carrément ni ab police bi nee na carrément Ama Baldé da koo xawoon a tooñ waaw ba mu fekk ko benn seenam ak montre am yaakaar naa muy coup et blessure mais loolu nag def na yaakaar naa 6 mois Ama Baldé dem tukki ñibbisi waat mais ba mu ñibbisee si lendemain bi rek da ko waa Kër Massar ñëw andi ñëw jàpp ko tey mu war a jàkkaarloo tey ñi nga xamante ne moom mooy le procureur. ok fii si tribunal Pikine Guédiawaye. ñu seen rakam mu dugg ci rakam la wala magam la diina. bu ma ko diine di laaj ma ko am. diina magam la diina moom ak Ama Baldé. waaw di kenn ci sœuram. ci grande sœuram ñëw tey ànd ak moom. nakar bi ndeysaan diina moo topp ci kumba ñu ngi jox information yi. lii moo tax ma ne leen tey dinañ leen jox information yu sûr te wóor. oto Abdou Bakhoum lay nekk. oto Abdou Bakhoum. fa la soxna si dugg. waaw Abdou Bakhoum moom dafa xam ni tamit moom magum Pikine la tey tamit moom mooy le manager ki nga xam ne moom mooy bu Ama Baldé. waaw donc tey moom bu bokkee si ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a ñëw donc aussi dafa def devoir am rek ndax tey Ama mën naa ne bon lii ndogal la si moom. waaw tey tamit peut-être bu toogoon tey mu faire face donc defe naa ne tey jii nii duñ toog fii nii war jàkkaarloo ay procureur rek yooyu waaw mais loolu mën na doon loo xamante ne Ama bu Sénégal la waaw Ama bu Sénégal la. waaw tey tamit erreur nag mënul ñàkk mais mën nañ see am yaakaar que tey bu taxawee jàkkaarloo la procureur nii mën nañ ko bàyyi. waaw Ama moom mooy loolu waaw borom baax. en tout cas ñoo koy ñaanal. yàlla teggil ko nattu wi. moment yi ñuy wax ak yéen ñooy palais de justice bu Pikine Guédiawaye bi ci moment yi ñu toll instant bi nag famem kenn ñëw na wala ci ñenn ci ay famem ñëw nañu ñëw assister ko ki ngeen doon gis léegi di jiina di magam ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay yegg si na léegi en tout cas Abdou Bakhoum aussi yegg si na di manager am di léppam ci encadrement ci li nga xamante ne bokk nañ ko ci liggéey à part liggéey bi aussi familial dox na ci diggante Ama Baldé ak li nga xamante ne mooy waa kër Abdou Bakhoum en tout cas Ali naka nga gisee li nga xamante ne mooy taxawaay bi njaboot bi ak yow mii sax mën nga see sànni kàddu ndax yow rek cousin wu Ama Baldé nga sa yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay alaaji dañ lay bàyyi nga ziar ndokkeel gars yi. mais Doudou loolu c'est tout à fait normal ah. ci na soo déggee léegi rek bi ñuy wax xam nga ndeysaan mi ngi wax ne ñoom presque semaine bi yëpp depuis bi ñu jàppee Ama xamuñu luñ tabaski. ndeysaan. fee la ñuy yenn buntu gendarmerie ba moom la ma doon wax nii léegi ni ma fan yi yëpp amoon na moom fu mu waroon dem mais mu mënatul sax dem ndax li nga xam moom moo nekk fii maa ngi koy laaj maire bi aussi tamit suñu yaay xam nga mënul ñëw waaye mais jamono ji yëg-yëg bi nga xamante ni mu ngi koy am boobu ak léegi mënul lu dul rek ci li mu nekkoon mooy que mu toog si gaada yor kurusam bu ñaan doomam ki nga xamante moom moo di Ama Baldé tey jii si audition bi nga xam moom lay am fii ñu ngi ñaan yàlla suñu ko entendre dogal bi ñuy jël ci moom ñu bàyyi ko mu dellusiwaat ñibbi mais tey gis nañu famille ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ama Baldé ñi ko gën a jege aussi tamit ndax gën a jege gën a yeey boo gisee ji nag sa xel dina dem
ci ndem si yàlla si ki nga xam moo di Kumba Balde soo gisee jiina aussi tamit sa xel dina dem ci Jules Balde dina dem ci Kadiatou ak keneen oto bi ñu moo la doon wax nii léegi Mercedes bi moom Abdou Bakhoum moom mi ngi ci biir ak Djibi Gueye Abdou Bakhoum ak Djibi Gueye si côté Abdou Bakhoum ménagère Ama la mais Djibi Gueye mooy ki nga xamante ni lépp loo xamante ni wàllu këyit la ci écurie boobu noonu moom itamit di écurie Falaye Balde moom moo ko géré donte it tamit goro la ci biir kër gi aussi tamit quoi tey ji li nga xamante ni moom Abdou Bakhoum ci noonu Père Abdou Bakhoum ménagère Ama Baldé Père Abdou Bakhoum mooy wàcc noonu ndeysaan comme ni leen ko waxee rek du début à la fin tey dinañ leen jox information yu wóor te sûr grand ménagère Ama Baldé Abdou Bakhoum mooy yegg si noonu ñëw assister ki nga xamante ne mu doomam la jarbaatam la léppam la ndeysaan ñu ngi noonu aussi moom it yegg si na comme ni ñu leen ko waxee rek tey ñoo ngi fii ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye bi ci àtte bi nga xamante ni war nañ ko àtte tey Ama Baldé Abdou Bakhoum mooy ménagère Ama Baldé combat yi nga xamante ne Ama Baldé signé na ko yëpp moom Abdou Bakhoum moom mii moo signé combat yooyu kon tey bu ñëwee ànd ki ak ki nga xamante ne moom moo di Djibi Gueye ànd ak ki nga xamante ne moom moo di jiine kon da ngay xam ni rek Abdou Bakhoum donte Papa Laye Babou yoo nekkatu fi waaye tey moom am na taxawaay kilifa bi nga xamante ne taxaw na ko Jules Balde aussi tamit mi ngi fi gis nañu ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo ŋànk ki nga xam moom moo di Ama Baldé di ay kilifaam ci suba gis nañu Tafana heure bi nga xamante ne ñëw na moom ki nga xam moo di Tafanaar mu ñëw ci li nga xamante ni rek moom moo di édition bu Ama Baldé wax naa ko léegi nii tey Pikine kenn desul wala sax tabaski bi nga xamante ni Pikine ren tabaski nañ ko dekk na tabaski boo xamante ni doy na waar parce que Ama depuis mois de mai 2025 la quitté woon demoon foofu ca Paris jóge fa daal di dem États-Unis bu mu jógee États-Unis dem Maroc di Ama demee Maroc nag ci la def retour am ñëw fi nga xamante ne moom moo di ci Sénégal ñibbi. jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak contentement bu baax a baax tey nag fii ñu taxaw gis ngeen palais de justice Pikine Guédiawaye moom la ñu ñëw ki ñu fi andi nag moom mooy Ama Baldé di champion boobu nga xam ne yoon da ko tegoon loxo bi ñuy wax suba la jullit tabaski boobee ba léegi nag moom tey jii nag la war a ñëw ñu auditionné ko waaye tey ñi ngi fi daje ak ki nga xamante ne moom moo di Doudou ñu xam ko ci wàllu làmb ñu jéem a waxtaan ak moom rek ci li ñu andi fii tuuti laataa mooy kii nag dama koy bàyyi mu nuyonteeg ñi nga xam ñu ngi koy bàyyi xel Doudou ñu ngi lay nuyu. waaw Ali maa lay siyaar di la ndokkeel di nuyu képp koo xamante ne mi ngi ñuy bàyyi xel rek di ñaanal waay dawlu yi yàlla yërëm leen te xare leen àjjana ñu nekk si hôpital yi yàlla na borom di fëgg seen bopp ñu jóg ñi caabi féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñu nekk bitim réew borom bi may leen ñoom ñu indil seen njaboot yi Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. du comme ni ma ko waxee léegi rek li ñu fi andi mooy tey audition wu ki nga xam moom moo di Ama Baldé gannaaw bi ñu ko jàppee boobu ak léegi tey ñu war ko auditionné tey ana laka lan nga njëkk a wax ci li nga xamante ne moom moo di audition bi nga xam moom moo di Ama Baldé. waaw xanaa di wax li ñu fi indi rek ñun ñëpp defe naa ni li ma fi indi moo la fi indi li la fi indi moo fi indi sama yeneen gars yi xanaa ñëw waaye aussi à part liggéey bi am nañu benn relation boo xamante ne am nañ ko ak Ama Baldé ci làmb dañuy def lu dul di ko massawu ba ñetteelu fois aussi di massawuwaat li nga xamante ne mooy waa famille am di ko wax ni li ko dal yàlla na natt bi gaaw teggee ko ndax nag Ama sunu Ama la man de Ama sama Ama la man de ma part ndax wax naa keroog dama koy waxaat man Ali dafa am mbir yu may jàppee doomu aadama te daf ko def ma gis ko mu wax ko ma gis ko dama koy ñaanal yàlla mu gaaw génn ci li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi en tout cas am nañu nakar mooy làmb moom mën naa ne ku mel ni Ama Baldé dafa bokk ci làmb tey tolof yi dal ko dafa mel ni man la dal ba sama beneen morom
dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax Ama daal Ali Ama champion la waaw Ama Baldé champion la waaw. du ak li ñu jot a dégg ci fee yi li nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la ñu koy toppee ak yooyu yëpp ñu dégg ko mu nekk lu xaw a doy waar. tey ji est-ce que loolu di nga ci am benn jàngat wala gis-gis boo xamante ne da nga koy am ci selon li nga xamante ni moom la ñu koy toppee moom la ñu wax ni moom la def muy ay infraction. waaw mais xam nga man Ali man des fois dama koy wax dama naan man du ma wax man sama nafsu bakkan du ma ko waxee mooy des fois du ma wax loo xamante ni diwoo ma ko wax wala dama ko dégg fii dama ko buloo yu des fois mun na lay indil sax tolof tey xaw ma nu cas bi demee xaw ma nu problème yi demee su ma si waxee rek mën naa ko indil erreur moom aussi parce que des fois ak communication surtout loolu daf ñuy dal même gis nga bi problème bi amee ku si nekk yaa ngi génn di wax ñoo ngi gis ay journaliste ay chroniqueur ku ne di wax ci histoire bi te xamoon ni mu demee te loolu xamuñu ni mën na koo yokk moom it erreur moo tax nit ki doomu aadama lépp looy wax rek na la leer lépp looy wax na la wóor man fay comme niñ ko déggee comme ni gars yi di waxee rek loolu rek laa si am te loolu mënuma ci di communiquer parce que leeruma xaw ma wóoruma mais en tout cas liñ koy ñaanal rek mooy mu gaaw génn fii loolu moo am solo mooy ñaan ba pare di ñaanaat justice bi di ñaan ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum yoon ñu gaaw mu gaaw génn ci lii nga xamante ne ci la ne rek Ali. Dudu tey nattu yi dal ci kaw champion mel ni Ama Baldé muy crème làmb gis nañu jarbaatam Pokola léeg-léeg jafe-jafe dal ko mais teewul moom mooy kilifa am loolu yëpp del ba ko reposé waat ci kawam magam bu jigéen génn àdduna ci ginnaawam mënul ñëw Sénégal di ko xaar Pikine di ko xaar yaayam ak keneen mu ñëw benn fan ñu tertu ko Pikine yëpp génn la laan demee ñu ne jàpp nañu Ama Baldé. waaw Ali wax naa ko léegi man su ma sañoon même teeru boobu ñu ko teeru woon sax dafa teeloon parce que tey ku ne xam na wàllum yoon gars yi ñu ngi doon wax yoon da koy topp yoon da koy topp ku yoon di topp jaru woon sax ñuy def yooyu noonu mais nag waa Pikine ñoo ko bëggee noonu waa Pikine ñoo am cofeel boobu ci Ama Baldé keroog mi ngi mel ni moo daan ci làmb keroog dafa mel ni Ama Baldé ndam la am ci biñ koy teertu loolu nag mbëggeel la yàlla ko def ci jàmm bi gis nga Ali doomu aadama bi dafa am koo xamante ne yàlla moo koy yaral boppam am na koo xamante ne yaru waa kër ga lay am te Ama Baldé cofeelu yàlla sunu borom la am li mu am yàlla moo ko def ci moom dafa am nit yu mel noonu la waykat bi woyoon rek diwa ngi nee di dem loolu du ñëpp a ko am man su ma doxee duñ ne duudoo ngi nee di dem boo doxee duñ ne aalee ngi nee di dem mais dafa am jëmm yoo xamante ne bu ñu taxawee dañu naan diwa ngi nee te loolu yàlla da ko def ci Ama Baldé nattu nag du gis nga Ali yàlla suñu borom ku mu bëgg rek lay teg nattu yàlla suñu borom ku mu bëgg rek lay teg nattu te Ama Baldé nattu yi nga wax nii yëpp lim ko ci moom yàlla da koo bëgg te yàlla ku mu narul teral wala jaamum bu mu bëggul rek du la teg nattu yi ana mag ñu baax ñi balaa mag ñu baax ñi sax ana gën ji mbindeef yonent bi moo ñu gën ñun ñëpp te ñun ñëpp moom lañ bëgg ginnaaw yàlla yonent bi rek la ñu bëgg te nattu bu ne am na ko kon ñun doomu aadama yi bu ñu amee yenn nattu yi nañu war a gën a sant parce que si la bokk ci dundu doomu aadama la bokk te Ama Baldé li ko dal nag waxuñu ko duñ ko xoo yéene de déedéet ñi ngi ñaan nattu bi gaaw teggeeku ndax tey am na ñoo xamante ne moom ak ñoom ñoo fi nekkandoo wala am na ñoo xamante ni am nañ jafe-jafe comme yi Ama Baldé am mais tey déggoo nit ñi wax si déggoo doomu aadama yi yëkkati seen kàddu mais comme li ma la wax rek gis nga dafa am loo xamante ne sunu borom ñi mu koy teg day fekk ñu antal ko wala muy xool seen degré sant ak cant fan la yam ci sunu borom en tout cas champion la ba pare mooy li ma la wax léegi Ama Baldé yeet bi da koo teel a dal boo gisee li mu dono ci kër gii mu ne rek ci seen kër waajur gi ngay xam ni ndono da ko teel a dal ku ne xam na ni ay magam ay jarbaatam même bu ñuy wax ci benn kàddu la ñuy waxee mooy suñu kër moo ko yor suñu kër tey ni mu mel moo ko def
kon tey Ama Baldé référence la ci Pikine référence la ci kuy bëre référence la ci biir fameem kër gu ne day am biddéew te moom mooy biddéew bi nag kër gi moo tax fi mu ne nii du mën a sax kër gi mais Pikine am nañ lu leen metti mais nag yàlla mooy dogal dañ koy ñaanal instant bi mënuñu lu dul ñaan lu fi waay wax déggoo li mu la wax nettali ay ni mu demeek ay ni mu ñëweek ay problème bi nii yooyu yëpp mën na koo yokk ay problème leen rek la ñu mën a def mooy ñaan justice bi ñaan li nga xamante ne mooy yoon mu gaaw génn fii mu ne te loolu lañ koy ñaanal te man nag ci tànk yooyu laay dox mais leneen indiwu ma fi ñeneen ñiy wax nag te yor seeni voix yor seeni micro wala yor seeni lu ñu war a wax loolu ñoom la concerné mais man daal li may ñaan wala li ma fi indi mooy taxawu Ama Baldé man de suma mag la te nee naa la jàpp naa ko ba pare te du ma ko bàyyi dafa am lu ma mës a wax ma retenir ko tee ko si sama kaye man noonu laay def doomu aadama ni nga ma téewee rek laa lay téewee te Ama Baldé ku baax la Ama Baldé ku humble la Ama Baldé ku simple la Ama Baldé ku bëgg doomu aadama la ba pare jàmbaar la Ali ba pare di féliciter mbër yi nga xamante ni ñoom ñëpp jàpp nañ ci ndax fan yi yëpp ku ne xam na ni tabaski neex na trop waaye gis nga gars yi ba nii may waxe yow ñenn ñu tooguñu taxawuñu lekkuñu naanuñu ñi ngi taxaw di ko assister ci brigade ba Kër Massar yaa ngi gis gars yi ni ñu demee va et vient yi surtout rawatina waa Pikine waaw doom Pikine noonu lu ñu mës a mel ñoom boo dompatee kenn ñoom Pikine dañ koy sentir. waykat bi waxoon na ko boo laalee kii laal nga kee loolu la waykat bi wax foofu. kon ñi ngi félicité ñëpp di leen ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jàpp nañ ci ndax chaque jour boo yeewoo da ngay gis image yi foofu. mais tey ci wàllu làmb carrière Ama Baldé bi ñenn ñi jàpp ni ndax carrière bi du fi jaaree sooxe wala dara en tant que expert wala chroniqueur bi wax ci làmb carrière Ama Baldé. non gis nga làmb loolu dox amul dara ak làmb. bokkul Ali làmb entraînement ko yor mais nag damay dégg gars yi naan non mbër du dugg kaso yooyu ay wax la rek ñaata mbër ñoo fi na ma yàlla jéggal loolu psychologiquement déedéet pour man Ama Baldé mi Ali guerrier la Ama Baldé mi loolu gëwuma ko man de man gëwuma ko wax dëgg yàlla man moom gëwuma ko waaw man gëwuma ko de Ama Baldé champion la wax naa la ko léegi champion la Ama Baldé guerrier la. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw di leen jaajëfal aussi parce que bi mbir yi amee aussi yéen tamit yéen a ngi taxaw journaliste yëpp waa làmb ak waa showbiz ñëpp a ngi siy jàpp di jàllale ay information yu sûr te wóor di leen remercier di leen ñaanal jàmm waaye aussi di remercier képp koo xamante ni ñëw nga fi pour taxawu ko en tout cas ñun man tey wàllum chroniqueur indiwu ma fi wàllum image indiwu ma fi wàllum assisté sama frère moom fi indi muy Ama Baldé moo di ko ñaanal nag yàlla na ko borom bi gaaw génnee ci li mu ne tey jii di bés bii ñu ne lañ koy àtte yàlla na gaaw dem ñibbi këram tey jii maa ngi ko koy ñaanal ci barke Nabil Moustapha di jégaluwaat ñëpp nag su fekkee kàddu yi am na lu si dëng ñu xam ne suñu ñàkk matadi la waaye bu jubee rek ñu xam ne lépp suñu borom la kon wa axiru daawana alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.